non xam naa loolu mais bon balancement bi moom balancement bi moo normal quoi moo ci solution Alpha gars yi Alpha ma kumba ma sama sa waay ma kumba voilà merci beaucoup ma kumba gars yi Alpha taxawal wuyu Alpha taxawal waaw Alpha ziar naa delloo ziar bu baax auzu billahi mina seytaane rajim yàlla ni yàlla musal si cana bi làmmiñ seytaane yàlla ni yàlla musal si làmmiñ ak cana adi booy bi moom lu ma koy wax amaana bëriwul làmb moo ñu boole benn cër laa ngay jox mooy moomu njëkk a jiitu si làmb cër boobu noonu laa ko mën a jox mais à part bu desee sunu làmb booy bii nii laa la waatal booy bii bu la doyee mu xam ne daa am làmb te loolu laa làmb mu nga yoroon aw ma mooy wax ma Alpha yaa ci ñaata ko mooy sama premier combat nekk nga Grand Dakar mbooloo waaw ok kooku Alpha Këram aywa boy sa di wax bismillah ina war yàlla gannaaw bu ñu sant yàlla di julli si yeneen tamit di sant suñu ñaanu waajur di wax jërëjëf borom Touba jaarama sax Amar Bamba Xaadim Rasul waaye kii kat laa seet ak moom kii maanaam leen laa seet ak moom oui mënu taxaw dugal boppam rek kii ki maanaam moo ko dugal si lamb ji parce que Allah ji faalu kii bokk si moo ko dugal si lamb ji te maa ko mun aller ak retour ki si taxawee du yàgg kii leen laa seet ak moom waaw parce que Allah ji faalu bi mooy sa ñaata waaye bi mooy sama ba troisième combat waaw doomu far benn defet ci maam moom boo ko ñu yoon yow ci ba nekk feere xam nga defar laa nekk waaw ki leen nekk ak moom yooyu moom barki Alaaji Fall yooyu toj nag attaque jàpp ngeen jaajëf léegi loolu di wax sponsor bi waaw sponsor ñoo koy sant waaye di nuyu samay mbokk séeréer man séeréer laa lu xalaa laa séeréer mooy ko yàgg na ku may fa nekkee gërëm am maa fa am ko am maa fa nit am doole di la wax ne ak kii papa yaa naan nii nan jaafu na fulaa na kala baax bandi boobu sax di la wax ne ama jabat ama doon ak leen wax mu neex maa la ya man ba ma lay génn sax commissaire laa ñëw boy ma maa la xaral rek ko ci lamb kon ma fa man kay ñëw sax commissaire laa ñëw yow doo ma dara boy mu ko dégg jàng tam laa juróo yëppal mu ko dégg jàng tam laa juróo yëppal ma soo demee kaari ñoom man fa am na kii lu may wax nii man doo sama yaram waaw amaana tey maa ngi leen tey samay morom yëpp tey yomb si kii gis nga kii xooluma ko si ay nattuma ko si ay natteewuma ko si dara kuy taxali ay ponkal yiy taw kuy taxali ay ponkal yiy taw ngay wanal may fol di la taw ngay taw di dugg si ay kaw ma lay loxo simple ndaaw lu may wax nii ay signature lay taxaw di ko wax bu doon ci mbedd bi la maa ngi gërëm ñëpp maa ngi woo ñoom Xayra Seck ñoom Lagos ñoom Pape Abdou ñoom Pape Ndoye xam nga ñoom Pape Assane Gueye xam nga bu Serigne Ba maa ngi woo ñëpp Bati Diouf Ba Sow Awa Diouf maa ngi woo ñëpp Assane Tall Ndiakhate xam nga di ñaanal Thiatou Fass xam nga di ñaanal Thiatou Fass encore di ñaanal Thiatou Fass yàlla na ko yàlla may ndam bu jour ba xam ne ay dëmm yooyu ñëpp booy bi ba may ñëw tey commissaire police moo génn ñëw mu xam ma nee ma wàññil sa booy yi dégg nga ko bu jour laa mujjee mu xam ne maa nga gën a lëkk maa nga gën a doon waxa maa nga gën a dëgër bopp maa nga gën a doon taat damay bàyyi loo mi garab yow. merci jërëjëf may sax maanaam yéen kii Alaaji Fall ci sama bopp la lamb ci naa ko maa ko doon maa gën a gën a la la wax ci dara nekk bu dem na dal na dal final ak dem final rek war na damay sant maa ngi waa yëmbal waa avec na maa ngi woo si lamb bi man doomu yëmbal laa ki laa la wax barke Alaaji Fall maa ngi ko doon voilà jeex na merci Alpha kontaan ci yow